xam ngeen ne amub sëriñ mënta ñàkk lu am cëslaay la ci lislaam. alquran xam ngeen ni wax na ci digle ko suñu borom wax na ci alquran ne arrahmanu fas'al bihi xabiran boo bëggee boo amee soxla yoo war a ñaan suñu borom tabaraka wa taala mooy bëgg a lekk mbaa nga naan tàllalal say loxo ñaan ko ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida da'ani waaye nag soo bëggee dox jëm ci yàlla wutal xabiir mooy expert koo xam ne day xam nan la ñuy doxe jëm ci yàlla xam fakkatal yi ak yi nga xam ne mooy tax a àgg ak yi nga xam ne mooy lore ci yoon wi moo tax suñu borom wax ne su fekkee da ngaa bëgg a dox moom jëm ci yàlla arrahmanu fas'al bihi xabiran wa li kulli qawmin haad ak wattabia sabila man anaaba ilay ak fasalu ahla dikr masalan yàlla mënoon naa wax ne yéen ñëpp dem leen jëli seen diine ci alquran ak sunna si yonente bi fasalu addikra mënoon na ko waaye fasalu ahla addikri fi mu gën a leere mooy li suñ borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan ku yàlla nëmmut nga mucc dala dut booleeg waliyu wulay jubbanti ku yàlla nar nga réer day maanu ci yow du la tegtal waliyu woo xam dalay jubbanti xam nga irshaad bokkut ak taalim te mboolem jafe-jafe yi am ci lislaam ji tey ñàkkub sëriñ nit ñu amul kilifa moo ko ci indi nit ku amul kilifa mën naa taalub réew buñ seetloo saxaaba yi yonente bi moo doon seen sëriñ te yàlla da leen a digaloon bu kenn def dara ci lu dul ndigalam bu kenn sax toog fi moom ba yëkkati sa kàddu muy gën a kawe kàddoom te bu ngeen dee wax ak moom na ngeen ko def ci kaw ay teggin kum ci woo na nga wuy donte da ngay julli bàyyil julli gi dem wuy ji ko te it gis nañ ne saxaaba yi buñ masaa ñëw dañuy fóon loxob yonent bi di barkelu ci moom ak di fóon ay tànkam mel ne wafdu abdi qays bi nga xam ne abu daawud nettali na ko ak imaamul bayhaqi al buxaari fi l adabi al mufrad tey tegtale ne ñoom dañ daa ñëw di ko ziyaar moom yonent bi di fóon ay loxoom di fóon ay tànkam ngir barkelu ci moom yëmuñ ci loolu dañ daa fexe laal jëmmam jëm yonent bi laal seen jëmm loolu dañ naa siiw dañ ko doon ne siiw dara ci yonente bi laal seen jëmm ñoom saxaaba yi aw ñaqam moom yonente bi dañ ko daa jéem a wut ak di ko am di ko def parfum dañ daa wut am na kenn ci ñoom ki ñoo Qurrat ibnu Hubayra sàkku na ci yonente bi ne ko sa mbubb laa bëgg nga jox ma ko moo xam ne sol nga ko boole ci ma di ko barkeeloo ak bu ma faatoo ñu suulaale ma ko ñu dencale ma ko loolu imaamu Tabaraani nettali na ko ak imaamul Bayhaqi imaamul Buxaari ak ci taarix ak ñu bare bare am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci barkeelu ci yonente bi ba deret ci yonente bi ñu naan ko ku mel ne Abdullah ibn Zubayr ak Safina mawla rasulillah sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ni li ñuy tudde nun tuur ndox ci nun lañ naan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi ci moom xajjatul wadaa ba mu watee boppam dafa wax kenn ci saxaaba yi bàyyi Anas ibnu Malik borom kër Ummu Salim tur yi lay fàtte ne ko séddaleel kawar gi moom moo ko doon wat mu ne ko séddaleel kawar gi nga xam ne kawar yonente bi la topp saxaaba yi ñii am ci benn kawar ñii am ci ñaar ñii am ci benn ñii am ci ñaar ñii am ci ñett Xaalid ibnu Walid yawmul Yarmuuk xare Yarmuuk gis nga mbaxanaam moo wadd mu bàyyi lim doon def lépp di ko wër ñu ne ko yow xanaa da ngaa bëggoon a lor sa bopp mu ne leen sama mbaxana mi kawar gu yonente bi da cee nekkoon te du ma xeex mukk li feeg maanaam gisuma ko ndax gañe gi may gañe ci biir xeex bi ci barkeeb kawar googu la jóge Sayyidna Ummu Salamat biir Madina ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa yoroon genn ci kawar yonente bi googu waa dëkk bépp ku ci sa bët masa met mi ngi ci Sahih Bukhari li may wax ni ku ci sa bët masa met da ngay yónni ab kaas gone mu dem ca Ummu Salama mu jël kawar ga xóoyal ko ci ndox mi yóbbu jox la nga naan
sa feebar tane masalan noonu lañ doon barkeeloo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis nga sayit maanaam li ñu tuddee positif bi ñu àggoon man dama wax ne nun maanaam xam nga suñu tag bul fàtte ne tariqa muridiya ci positif la lalu mooy li Sëriñ Tuubaa wax himma gis mu prix mu ci gën a jekk positif mooy himma yonente bi moo ne ko yaral nit ñi ci positif mooy ak bëgg goo xam ni da lay jural maanaam sa yitte jëpp di li nga bëgg ngay jëf ngir loola positif boobu moo nekkoon ci saxaaba yi ñoom la yonente bi doon def ci saxaaba yi gis nga Seydina Abu Bakr Siddiq nga xam ne yonente bi dafa wax ne moom li mu leen rawee du julli yu bari du woor yu bari lu toq ci biir xolam la toq ca xol ma nag jàpp naa ne positif la benn bis yonente bi am na xare bu mu bëgg a waajal woo julli ñi ne kaay leen joxe seen alal ñu def ko ngir xare ji kenn ku ne di joxe ñiy joxe ñaari dërëm ñetti dërëm kenn ku ne joxe li nga am Seydina Abu Bakar dem la ca këram lépp mu buub ko indi yonente bi ne ko loo fa bàyyil waa kër ga mu ne ko allahu wa rasuluhu yàlla ko yonenteem daal leen fa bàyyi Seydina Omar moom ci boobu moo ko nettali wax ne bis boobu man dama ne tey moom Abu Bakar maa koy raw nee na moom xaaju alalam da indi waaye bi ma ñëwee gis Abu Bakar moom la mu amoon lépp mu indi ko ci laa ne kii mënatuma koo jot Seydina Omar gis ngeen ci xadis yu bari ci ñi nga xam ne ñooy yër téere xadis yi wax na ba tey yonente bi daani adribu unuqa nit ñëw na di wax ak yonente ba wax ja xaw a ñàkki teggin mu bocc jeeseem ne yonente bi bàyyil ma dagg bopp bi wax na ko ba tey xisab Xaatib ibnu Abi Baltaa ci fatxu Makka gis nga ba Xaatib ibnu Abi Baltaa dafa doon yónnee ab leetar waa Makka di leen wax ni yonente bi mi ngi ñëw pour dal seen kaw te Xaatib ibnu Abi Baltaa ci saxaaba yi fekk woon Badar la bokk yonente ba yàlla xamal ko ci gàttal ba ko Seydina Ali jàppee bañ ñëwee bañ daataa wax dara Seydina Omar dana yonente bi bàyyil ma dagg bopp bi yonente bi ne ko déet defal ndànk kii fekke woon na Badar te Badar ña ko fekkoon ñëpp yàlla jéggal na leen seeni bakkaar ci gàttal ndax defu ko ngir ak maanaam lu baax ku baax la nit ku baax la ci gàttal loolu bari na am na sàmm bu arab bu mas a ñëw ci jàkka ji di wax ak yonente bi waxin wu teggooni ko am na ko xam sax ab yahud la mu gën a siiw mi ngi ci Sahih Bukhari dafa ñëwoon doon fay yonente bi bor fekk da ko doon seetlu ngir bëgg a dugg ci lislaam waaye di ko nattu yonente bi waxtu wa mu waxanteeg moom jotugutoon mu ñëw nag di ko fayu moom yahud bi daal di cay wax yonente bi wax ju ñaaw ne ko yéen waa banu Hashim wala banu Abdul Muttalib qawmun mutulun yéen du ngeen fay bor nangam ak nangam xas ko moom yonente bi Seydina Omar daal di bocc jeeseem ne yonente bi bàyyil ma dagg bopp yonente bi ne ko déedéet demal nga fayal ma ko te dolli ko lu tolloo xëbal gi nga ko xëbal kon loolu mooy pëstéef boobu la bëgg pëstéef waxtu ne mu jekk ci dagg bopp képp koo xam ne yaa ngi ñàkki teggin fi kanam yonente bi alayhi salaam am na sax lu ñu nett li loo xam ni wér gi xaw ma fu mu toll mooy am na ku ma sa ñëw këram moom Seydina Omar di ko wax ne ko ab yahood la wala ab naafiq lu mën a xew du nit ku baax wax Seydina Omar ne ko Seydina Omar sa waa ji dooma atteeg mooma mu ne ko waajan mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ngeen jote mu ne ko yow kay sa waa ji xam nga ko moom du fay bor nangam tàngam lay wax Seydina Omar ne ko bàyyil ma ñëw atte leen dugg ci biir génne jeeseem ñëw dagg bopp bi maanaam mësuñoo nangu lenn luy suufeel wala luy loolu bari na loolu anam yu bari gis nga Zayd ibn Haarisa ba yonente bi demee Taayif noonu la nekkoon ci ginnaawam di ko aar bañ doj yi ñu doon sànni agsi ci yonente bi kon dama bëggoon indi rek ne topp ab sëriñ loolu mooy cosaanul islaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon doxe ak saxaabaam ya قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا
إنه هو الغفور الرحيم